asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen soppe Malick Diop maa dellusiwaat suñu ay émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar ju sax ni ma ko doon defee indi la leen beneen jukki si benn kéemaan boo xamante ni yonent yàlla Insa defoon na ko te mu nekk si injilu Luk saar juróom-ñaar tàmbali si ay fukk ak benn lii lañu kàddu gi wax mu ni yàggul dara Yeesu dem si dëkk bu ñuy wax Nayin taalibeem yi ak mbooloo mu bare ànd ak moom bi muy agsi si buntu dëkk ba fekk ñuy rob néew boo xamante ni kenn la woon ci ndeyam gi nga xamante ni jëkkëram dafa faatu woon te mbooloo mu bare ci dëkk ba di gunge soxna si bi ko borom bi Yeesu gisee mu daal di koy yërëm ne ko bul jooyati mu jege si laal jaat ja ñi ko jàppoon taxaw mu ne waxambaane bi jógal ndigal la noonu nit ka deewoon jóg toog tàmbale wax Yeesu delloo ko yaayam ñépp tiit bay màggal yàlla di wax naan yonent bu mag feeñ ci suñu biir yàlla wàllu seen mbooloom lañuy wax ci mbiru Yeesu daldi siiw sa réewu yawut ya ak la ko wër lépp kon mbokk yi tey jukki bi laa indi woon muy benn ci kéemaan yi nga xamante ni yonent yàlla Insa defoon na ko mu lu tolloo ci 2,000 at ak lu teg tey ji mu bokk ci suñu ay jukki yi xam ne dañ koy jëlee ci injil bi ci jàngale yi xam ne moom la yonent yàlla Insa jàngal woon niki ay taalibi Insa kon dañuy faral di def ay jukki maanaam di jël li nga xam ne moom la Insa jàngale woon di ko séddoo ak yéen ci réseaux sociaux yi ngir ñenn ñi mën a xam dëgg-dëgg jaloore njàngale kéemaan ak jëf yi nga xam ne moom la yonent yàlla Insa defoon waaye tamit ak jëf yi nga xam ne ni moom lay xaar moom la digal moom la sant ay taalibeem képp ku ko gëm li nga war a def ni nga war a dundee ak na nga war a taxawee kon mooy jukki bi di leen jaajëfal di leen dénk yàlla suñu borom te di leen jox dig daje beneen bés si beneen jàngale wala beneen jukki yeneen yàlla Insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel te sàmm leen